Ngaaka Blinde Nowlet Jazz 6 Jazz 1 la woon 2 3 4 5 6 am na ko trip am na classe am na thème ci Dropbox Nowlet freestyle Ngaaka nag mu ni 3 séries yi nga xamante ni moo des da ci ànd ak new génération yi may leen seen change comme ni mu ko defee woon ci Nowlet Jazz 5 mu àndoon ceeg Ouz Zik Buzz tam dëkk Kaolack mais bii nag MC Malick la ci àndal comme ni ngeen si daanee vidéo bi Ngaaka mi ngi toog gars yu bëri comme ni ñuy playé moom Malick ñuy play Malick sa gis téléphone bi mu ne ko mais yaa ngi 15 après ñu commencé résumer li nga xamante ni mooy am ci réseaux sociaux yi te lépp ci réseaux sociaux yi lay xewee muy actualité comme ay Nabou Das yi nga xam ne ñu ngi ay TikTok Mame Ndiaye Savon ay Mamy Cobra ba si VJ mi nga xamante ni aussi gars yi ñu ngi koy topp ak concert bi nga xamante ni samedi passé la gisa fermé ak Mata Jamra problème bi amoon ak Ahmed Cissé kaaw TFM muy Kouthia ak Pape Cheikh Diallo ak Poté mu ni ko nag Poté interview mu defoon Malick moo ko wax mu ni ko interview mu defoon amoon na ci 400 vues Ngaaka ni ko 400 vues la am man nag am na 1 million de vues te boo xoolee Dropbox bi nga xamante ni Nowlet 2 bi te mu tontu si One Lyrical am na 1 million vues ak yu tegal Ngaaka ni ko Balla moom a ngemb Eumeu Sène man la gën a gëm mu ni pourtant Pikine man lañ gën a bëgg ci xol foofu tamit ñu ngi fiy jokkaa saale One Lyrical parce que One Lyrical Pikine lay représente from Pikine mais Ngaaka nee na ko Pikine man lañ gën a bëgg ci xol Malick ni ko 1er décembre Omzo Dollar dégg naa day génn album mu ni ko ak Dip mu ni ko même ak bes sax mi ngi poroxlu muy maanaam mi ngi jéem a bokklu si buzz bi pour moom tamit ni day génne projet ndax dafa bëgg buzz Ngaaka moo ko wax loolu ak bes réagir na moom tamit après parce que jël na vidéo Ngaaka Blinde bi nga xam ne doon na fecc si kanamu président mu dugal ko MC Malick ni ko Ngaaka sa album fu mu toll Ngaaka ni ko du ma rappeur damay ruubee mu ni ko Tekere 7 bi vol 2 beeg yooyu noonu Ngaaka ni ko bàyyi génnal si yooyu comme saale quoi MC Malick même laajat ko si classe bi nga xamante ni moom ak Akhlou Brick mu ni ko Akhlou Brick fu seen classe bi mujjee mu ne ko après màggal la ñu wax xëy na peut-être après gàmmu nit ñi wàcc actualité tamit làmb ji Ada Fass ak sos mi nga xam ne ñoo war a bëre mu ne ko bëree sos la ku nekk mën na daan loolu yëpp si actualité la ndax sos ak Ada Fass dañoo war a bëre mais avant loolu nee na ko Ada Fass mi nekkoon ci jeel bi di rappeler gars yi ni Ngaaka ba tey mu ngi résumé actualité si am li mu wax yëpp yéen xam ngeen ni loolu lu fi am la mu ñëwaat ci politique ni Amadou Ba suñu président Ngaaka ni ko Sonko mooy suñu président 2024 war nañ ko bàyyi mu génn kaso après mu ni ko mais Guy Marius Sagna mën ngeen koo fal xam nga rek soo seetaanee wala soo dégloo da ngay xam ni Ngaaka liir na li nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy def chaque jour ci débat politique yi bon moo tax Ngaaka def geste boobu noonu après nag conclusion bi comme ni ngeen ko déggee rek na réew mi jug buñ dugul si lii tem mu ñaaw parce que actualité yi ngay dégg à chaque fois waxante yu ñaaw yi mi ngi si boo xoolee ci kaw showbiz bi ndax bi mu commencé ci ay Mamy Cobra ay ñoom Mame Ndiaye Savon xam nga yaa ngi comprendre ñooñu chaque jour ñi ngi nekk si net bi di xawante sutura entre Jamra ak Ahmed Cissé déggoon ngeen seen coow li Vesi ñi naan mën na ñi naan mënul Vesi nangam loolu yëpp si actualité la Amadou Ba du nekk président dina nekk président Sonko day bokk ndax yooyu yëpp gis nga am na ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak Sonko gëm nañ ni ba tey 2024 Sonko day bokk ñii ni Guy Marius Sagna moo nekk seen plan B loolu yëpp tamit ci actualité la moo tax en résumé mu ni nañ jóg si rii tem mun jógul si rii réew mi dina ñaaw mais mu tiré benn leçon bu am solo leçon bu mu tiré nag ci fin bi su ma juumee MC Malick la wala Ngaaka la mu ni mën nañoo bokk gis-gis te di ànd ñun ñëpp ay gaañ lañu loolu benn leçon la boo xamante ni daf koo tiré pour wax ak ñi nga xamante ni des fois da ngeen di werante si politique dañ lay mere wala ci bu dee ci Facebook bi la ñu bloqué la ni waaw kii nii naa fekk la baaxul parce que buggul ki ma àndal buggul Macky wala kii ni ko buggul Sonko moo tax mu ni ku nekk mën ngaa wax sa gis-gis bokk fu ñu far mais ñun ñëpp ay gaañ lañ en tout cas nice na trop parce que résumé na actualité yi nga xam ni moo amoon ci réew mi tiré na si ay leçons tamit kuy déglu tamit dina xam carrément ni Ngaaka li muy wax nii moom la ñuy dund actuellement ci TikTok yi Instagram Facebook rawatina TikTok ndax li mu fiy wax ni yëpp lu si ëpp biir TikTok la xewe muy Mame Ndiaye Savon ay Mamy Cobra
yaa ma gën a xam. donc gars yi loolu moo nekkoon Dropbox Nowlet Jazz 6 1 la woon 2 3 4 5 6 yaakaar naa des na benn wala ñaar waaw parce que moo waxoon ni ñett yi des new génération yi la si àndal pour may leen seen sens. gars yi yéen tamit nu ngeen gisee Nowlet Jazz 6 Ngaaka Blinde mu ànd ci ak Malick ci commentaire yi. bu ngeen commentaire ba pare yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugg chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am.